assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokk julit yi fu ngeen meunti nek ci adina ba sen bokk mohammed amin sall ibnu cheikh al hadj abbas sall ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di am lo xamni si dañ ko bëgg fatali lo xamni bu yagg batay ñi ngi ci wax muy julli wacce loxo ñi diko wax sadlu ak julli yegge loxo ñi diko wax qabd bu yagg batay ñi ngi ci wax fi qadim az-zaman wa hadithihi man nak lima ci yagg wax moy ku julli wacce ay loxo am nga julli ndax ay nitu yalla def nañ ko ku julli yegge ay loxo am nga julli pour ñu d'accord ci lool nak moy dañuy d'accord ni yonent bi sallallahu alaihi wasallam musuta wax ci lamiñam wu tedwa ni bu ngeen de julli taf leen sen loxo ndey yor ci sen loxo jamoñ mais mënu ñu ni ñaar yépp baxna waye bi la yonent bi wax bi la yonent bi diglé ko yonul mana laysa mantiqiyan yalla dafa niñu hafizu ala salawati was salati al wusta wa qumu lillahi qanitin manam ci gatal bu ngeen de julli na ngeen jog taxaw julli bolé wu ci taf loxo ndey jor ci loxo chamuñ yaay baangi ni wa qumu lillahi qanitin kon jog leen taxaw julli kon yalla lim fim limu ñu digal te bu liñ xam ci taxaway moy say ñaari tank day samp sa bop jëm kaw say loxo yor bo fekkon mbolo fi nga leen jog leen taxaw nit ñepp taxaw wacce seeni loxo am ñu yegge seen loxo bu fekke amna kuy indi lay ke yegge loxo mo wara indi lay legi nak yegge loxo lay wi dafa wara nek waxu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wala ñu waxal ko ñu xol lola wir bu boba wa qumu lillahi qanitin moy jog leen taxaw bank seen loxo parce que yaronte bi sallallahu alaihi wasallam tuddu nako parce que taxaw julli ak taxaw tem fi ñi wuté moy yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci diglé legi nak bama démé arabie saoudite ci umra ben umra yakana 2006 la mani yaronte bi sallallahu alaihi wasallam musta wax ci lamiñam mu teddo ci ben hôtel la ko waxe ñepp nek fa ay sénégalais réew yépp nga fa mani yaronte bi sallallahu alaihi wasallam musta wax ci lamiñam mu teddo ni bu ngeen di julli taf leen seen loxo ndeyol ci seen loxo chamoñ lolou kuma ci indil hadith bu wërul xaliss bu wërul sax kuma ko ci indi amel na la booba jamono booba dama ni sama ordinateur bi ya ko mom booba lol la ci wax wax ni nak amna ñaar fik hadith ak ben yo xamni rot na ci waye ben wëru ci kuma ci indil yoye ben te waxuma la fu mu ñak wéré sama ordinateur bi ya ko mom amna sama ben xarit mahmoud bousso ni ku ñepp xam la fekke nako daf ma wo ci pet yeureum ma ni ma serigne bi fekk bobu dañu joxante ni buñu jule takusan ba pare masjidul haram ki maktabatul haram manam maktaba rek ci haramun nabawi fofa lañuy defé débat bi dañ ma indil hadisi mahmoud bousso ni ma serigne bi te nga bañe dem parce que bo remet dañ lay indil hadisi man ko way serigne bi yow kay nañ ñam rek wala nga bañe dem mom do na ma conseil pour yeureum ma ci bañu démé xaliss buñ fa indi rek indi na fi ñak wéré xarit buñ fa indi rek indi na fi ñak wéré koku ñako fekk won ñepp ñi ngi fi defna 2010 wala 2011 defna ko ci arabie saoudite mom aj makala waxna ko ci madinatu murawa da fekk sax ay muzakirat yo xamni don na ci tontu ñen mar boole yoy yep def boole ko ben muzakira dal ci unwan dal ci unwan kullu man ittala ala hadhihi alawraq min shuyukh almamlakati wa dakatiraha wa arada munaqasha ilmiya fa ana musta'id kep ko xamni gis ni li ci shuyukh almamlaka ak dakatiray mu beug munaqasha sama numero telephone ni par exemple pour ñu munaqasha lolu manam defo nako fa legi nak kero wa arabie saoudite dañ ni ñu ñu nak wa kulli hadith lañ may bolel ñu war def débat bi ben alkhimis gannaaw aj makka gi alkhimis dañ ko waron defé ci hôtel méridien 6e étage alarba ci goudi lañ yonné ci man ni bayi nañ débat ba fiñ toll ni maangi ba fiñ toll ni maangi xaar lolu mais nak du waxuma di débat ak ay xalité shuyukhul mamlaka la soxla ak dakatir mamlaka man dal bala may débat ci qabd shuyukhul mamlaka al-arabiyya as-saoudiyya wala dakatirha wala bok ñu xamni ñom infahamu legi nak
ma bëgg wax wax bo xamni mom la bëgg ñëpp siwol ko ñëpp dégg ko moy kuma indil hadith bu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lamiñam mu tedd wa ni bu ngeen dée julli taf leen seen loxo nday jor ci seen loxo chamoy même bu hadith ba wërul amel na la 2 million man Muhammad Lamine Sall rew mo nek nak 2 million dollars ci bu fekke États-Unis nga nek 2 million riyal bu fekke Arabie Saoudite 2 million dirham bu fekke ni Emirat 2 million franc CFA bu fekke ni yaangi Sénégal man amel na la ko bu même bu hadith ba wërul fu yonenti bi ne bu ngeen de julli taf leen seen loxo nday jor ci seen loxo chamoy amna ñaar fi hadith ak ben yo xamni amul qala rasulullah kana rasulullah ak ra'ayt rasulullah yo la wax ni kuma ci indil ben te waxuma la fam ñak wéré amel na la 2 million ci rew mo meuna nek amel na la ko fa bu ken la yo nak ni koku day wax rek boko indilé hadith bi do jox 2 million parce que ñepp loolu lañ wax ñepp li ko dégg daal waye boko indilé hadith bi 2 million yu du génn mais bu boba dañu wara indi ñaar dañu wara indi hadith parce que indi hadith bi yombuna da nga am hadith baangi ni rek man la hadith bi yurul ndax li kep ku ni hadith ñaar fi hadith yi ben yoy kuma ci indil ben bo xam nak day nek sahih sarih day nek sahih sarih day nek hadith bu wir bu bar di wax ci xab waxuma nak sahih ghayr sarih fek ben hadith bo xam hadith sahih la nga dal ni ci xab dulay wax koku taxul ni wax hadith bo xam day nek sahih sarih ci xab waxuma nak sarih ghayr sahih sahih ghayr sarih waxuma sarih ghayr sahih hadith bo xam si day wir di tektale qabd ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko diglé mu tektale ni yaronte be ko diglé bu boba buma la waxul fam ñak wéré amel na la 2 million te buma nan la wérul tim ci ilmul mustalah lañu dem duma la ko wax non rek buñu dem ci ilmul mustalah dañuy indi damay indi téré yo xam duma la wax non rek sama lamiñ kenn du dem ci internet kenn dem google duñ dem google dañuy tok man la téré baangi ni waxuma nak ñi wérante ba xam xabdo ak sadlu bu ci gëna wër waxuma lool de ñaar yépp benn bu ci nekk baxna mais dama ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam musuko diglé ci lamiñu mu tedd wa amul benn hadith bu wax ni gis na yaronte bi muy julli taf loxo nday jërm ci loxo chamagnam wala hadith bu ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni la dan defé ñi xol hadith bobu wër yoyé kuma ci indil benn te waxuma la ni fi la ñak wéré amel na la 2 million ci rew mo meuna nekk rew mo meuna nek amina la 2 million bu fekente ni nak da nga ni yonenti bi hadithere ba dafa ni qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala kunna nu'maru mem kunna nu'maru bi wad'i al-yumna ala al-yusra lol sax hadith dañuy japp ni yonenti bi parce que sahaba yi kenn mo len dan digal mu yonenti sallallahu alaihi wasallam kon sahabi bu ne kunna nu'maru bi wad'i al-yumna ala al-yusra كوك بو بابا دنيان نان حديث متصل مرفوع متصل يعني صلى الله عليه وسلم كيب مو ران ديغال صحابه واي ميم حديث مي نون كوكو اندي عملنا لا 2 مليون كون احاديث القبض كلها ضعيفه بن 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 ويروتي بوما كين لاي نك نان لول لاي واخ ريك بوكو اندي دولا كو وير ولا كي ياغ نكو واخ نين دي نيار واي كي موم لي خنا موم لول دونغ لا خام كي ياغ نكو واخ مي كون كوم ياغ نكو واخ تي اندي حديث بي manam du len coûter dara hadith pour indi ko du len coûter dara même par téléphone ngi meun nañ mako jox par téléphone ma wax fi ñak wéré par téléphone mais nak togaay bi mo doon gën man nak kuma laaj hadithu sadlu laajuma la dara kuma laaj hadithu sad ma indi la ayatu sadli indi la hadithu sadl man kuma laaj hadithu sadl ma indi la ko hadith wacce loxo kuma laaj aya bu wax ci wacce loxo ma indi lako kuma laaj waxu borom xam xam buy wax ci wacce lako ma indi lako waxuma nak ndamay dakle hadithu sadlu kuma ko laaj ma indi lako te duma la ci tek dara man nak bo ma indi le hadithu qab ñi xol mu wer amel na la 2 million yaw nak bo ma laaje hadithu sad ma indi lako te teguma la ci laajuma la ci dara dama parce que boma laaje hadithu sadl dama lay indil ayatu sadli ba pare dog la indil hadithu sadl legui dal li nga xam si mom lay teje sama wax di bëgg ñu jotal mako ci adina bëpp
moy hadith yi wax ci julli taf loxo nday jor ci loxo chamoñ xol nako ben par ben weru ci ma den fatil len nak bukhari ben hadith mo ci nek bo xamni gaay ngi koy tektel xab te amul luy tektel xab muslim ben la ci indi te bu bukhari indi muslim dako weddi bi muslim indi bukhari dako weddi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.